أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi baaxoo di déglu ak seetaan Al Mouhty TV seen mbokkum daara Oustaz Ahmadou Mbow moo nekk ci micro bi feggoo ak Serigne Mame Thierno Niane ñoo ngi leen di ndokkeel leen ziar ci weeru sell wu tedd wi di shahru muharram di leen déwénati di ñaan ni ñu duggee ci at mi ak bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko yeggale ak alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi ziare bokki julit yëpp bokki taalibe yëpp di leen ndokkeel fas yéene seq ak yéen ab jataay tey jii di ko ànd ak suñu kilifa sunu sëriñ di sëriñ Abdou Modou Mbacké bu sëriñ Abbas Mbacké nu fas yéene ànd ak moom ci weer wi ay tomb yoo xamante ni dañu ko fas yéene jàngatal ci muharram ci aju ak fii jamono bi toll yooyu yëpp di ay tomb yoo xam ne sëriñ bi waajal nañu ko bëgg nu ko indil nu bokk teewlu di ñaanal sëriñ Abbas yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéen yim am ci liggéeyal borom Daaru Muhty ci dëkk beeg donga yeeg doom yëpp yàlla defal ko ci lu kawe njottam kon sëriñ bi ginnaaw bi ñu la nuyoo ziara la yaa ngi en direct ak Al Mouhty TV tey jii di bisu àjjuma di juróom-ñetti fan ci weeru muharram suba nekk bis bi nga xam ne mooy bisu tamxarit weer wi am nañ jàngat ay taxaw seetlu boo xamante ni bëggoon nañ nga indil ñu ko ci kon Mbacké ñu teewlu la ci kàddu yi nga ñu indil aoudu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala ashrafi alambiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man iqtafa athaarahum ila yawmi alqiyamati rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk yi ñuy seetaan ci Al Mouhty ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu bu baax Oustaz Mbow miñ bokkal jataay bi di ko ziare bu baax di nuyu bu baax sëñ Mame Thierno di ziare ak nuyu mboole mbokk yu baaxoo seetaan site internet bi di ñaan yàlla tabaraka wa taala mu dooleel ko dimbale leen ba fépp fu ñuy tudd ab site internet rek mu àgg fa yomb na yàlla na ko yàlla def ni ko Oustaz waxee ñu ñëw ngir am ay waxtaan yu gàtt ay fàttalante yuñ bëgg a def ci jamono bii ñu toll ñu seetlu ne ñu ngi ci njëlbeenuk ati jullit yi ñu ciy ndokkeel ñëpp di ñaan yàlla mu fekkeloo waat ñu ko te ñu ànd ak wér ak tal mu mel ni jullit bi mën naa wax ne at génn na ci ak dundam loolu nag dafa am lu mu ci war a jàng ndax masalan bu fekkoon ñaar fukki at nga war a def ci àdduna jàppal ne manqué na benn bu fekkoon ñett la manqué na benn ñaari ci des at mu jàll nag war naa am ay jàngat yoo ca war a jànge ci diggante ak sa boroom ba xam at mi yépp nga seetlu lan nga ci def ci lu jëm ci sa diggante ak sa boroom bu fekkee lu baax la loolu moom li misli hada falyamalil amilun nga gën a góorgóorlu gën caa nekk te xam ne loola mooy li tax sa boroom indi la ci àdduna bu fekkee ne ay fakastal la ca am nga bàyyi xel xam ne sa dund manqué na te loo gën a dem rek gën a jege sa boroom te yàlla moom li mu wax leer na ca innal abraara la fi naim wa innal fujjaara la fi jahim bu fekkee lu baax ngay jëf boo ëllëgee mu fay la teral la bu fekkee ci safaan nga nekk boo ëllëgee mu jëflante ak yow te li ñuy faral di wax ne àdduna gàcce amul ci àdduna nit ki bu bëggoon mbir ba àdduna bépp xam ne loolu la bëgg mu dund ba fàtte amu ko na jàpp ne amul gàcce liy gàcce mooy ëllëg nga layoog sa borom tabaraka wa taala te la taxoon mu bind la defoo ko ba nga dem ca safaan ba loolu mooy gàcce innaka man tudxili naara faqad axsayta kon jullit bi bu am at génnee ci ak dundam am na jàng yu baree bari yu mu ca war a jàng ndax doomu aadama bu nekk moo gën a xam boppam xam na fa mu toll weer wi ni ko oustaz waxee noonu rekk la demee Yàlla dafa wax ne minha arbaxatun xurum dalika diinul qayim fala tazlimu fihinna anfusikum wa qatilul mushrikin weer yi lu ci nekk yàlla tabaraka wa taala da caa tànn ay mbir
nim tànne ci nit ñëpp mu tànn ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu gën ci nit ñëpp, malaayika yi mu tànn ca, bis yi mu tànn ca, weer yi mu tànn ca. weer yi dafa bokk ci weer yi gën ci weer yi ni ko woykat bi waxee ne suu qiadatin suu xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurul xurumu. kon weer yi bokk na ci weer yi gën ci weer yi mooy muharram. ñu ciy ndokkeel jullit yëpp. kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ci weer wi ko ustaas waxee léegi weeru màgg la ci ay xeeti ibaadaat yuñ ci war a def, surtout ci ñaari fan yi ñu dëgmal muy juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi, ci ay xeeti jaamu yàlla yuñ ci war a def ci woor, sàkk sarax, jokk ak bokk yi ci sëriñ bi digle yépp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax tey ñaan yàlla mi ñu ko fekkeloo woon daaw mu fekkeloo waat ñu ko ren, te yokk suñuy xéewal yokk suñuy wér bañ mën a jaamu yàlla ci kaw suuf ni ko yàlla bëggee, ndax doomu aadama ñaari mbir la ko yàlla indi ci àdduna. wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. benn tànk bi da koy teg ci jaamu yàlla, bi ci des anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha, muy liggéey. loolu moo indi doomu aadama ci kaw suuf, muy jaamu yàlla ak liggéey lu lew di ko ba tey loolu day delluwaat ci beneen bi muy jaamu yàlla. kon nañ farluwaat ci jaamu yàlla bu baax a baax, ndax àdduna na ko woykat boo waxee boo xoolee ña ko jiite woon ay na aadun ay na firawnu wa man malakal arda wa walla wa hazar, ñooñ ñëpp dem nañ. te bu fekkee jekku àdduna ñooñ ñoo ko gënoon def ñëpp, waaye tey jii ñu ngi ci biir suuf si. kon lu jar ñaaw ci àdduna amut, kenn waru ko def. li war a xante woo mooy jaamu yàlla ak liggéey. kon bu ko defee ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaare woon bu baax a baax waa Al Mouhty di ñaan yàlla mu teg ci site internet bi loxo te jàppale leen ba fu ñuy dégg ab site ñu dégg ko fa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi ci kaddu yu am solo yi nga xamante ni indil nga ñu ko muy ab dénkaan boo xam ne dinañ ko yóbbuloo mu doy sëkk ab yóbbal. ñu ngi lay sant bu baax di ñaan yàlla mu yàggal la te wéral la te bàyyi la ak sam xel. waaw sëñ bi damay ñëwaat ak yow ci beneen ñaareelu laaj rek boo xam ne xam naa rek ma ci tënkal rek ñu soog a yëkkati jataay bi. bisu Tamxarit dafa am yu mu baaxoo yoo xam ni sa maam ju sell ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul da ko bind sumali ashura ashya antura ba way egg muy ay mbir yoo xamante ni xew la ci ashura. sëñ Moussa Ka di ko wax ni ku Tamxarit bët seet nga war ashura buur yàlla tànn na ci fukki yonent seeni xeet ba yónni leen ñu yor kun muy ay xew-xew yu bëri yu ci xewoon, ay yonent yu bëri yoo xam ne yàlla defaloon na leen ci tawféex. yooyu bëggoon nañ nga dikkal nu ci fàttali leen nu ci itam incha allah ngir bokk yi koy déglu ak koy seetaan. waaw sëñ Oustaz ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di nuyuwaat ñi ñuy seetaan ñëpp. li nga wax ci Tamxarit muy mooy bisu Tamxarit gi ci fukkeelu fan bi woor giñ ciy def ak yooyu ci sëriñ bi dégle ñu wax ne ginnaaw weeru ko Ramadan weer wi ëppaat tuyaaba ku ci war mooy weer wi nii di muharram. li nga wax mooy yàlla tabaraka wa taala gaayam yépp ci bis boobu ci la leen dimbulee. Ibrahim xaritub yàlla la, yàlla ko waxal boppam, bokk ci yonente yi nga xam ne 25 yi alquran tudd seeni tur, bokk ci juróom yim settewaat nit ñi ñooy ñi ci raw. Ibrahim noon bi ko yàlla boole loon muy ku doy waar koo xam ne da doon woote ak yàlla, ci bis bi ci la ko yàlla dimbulee ci kaw noonam boobu. jullit bi am na foofu bind bu mu fi war a jàng, muy bu jubee jëm ca yàlla faw mu am ay natt yum taseel. ndax Ibrahim tase na ak natt yu baree bari waaye dafa découragé wut, dafa xam ne yàlla la àndal te wal aqibatu lil muttaqin. mujj ga ñi farek yàlla rek ñoo koy moom. kon jullit bi lu metti bu mu découragé wu, bu dëggalee rek yàlla dimbule ko, waaye du day ñëw rek ne dama bëgg lii tey am ko suba. wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum. kon jullit bi faw mu jaar ci jafe-jafe ba yàlla natt ko ba xam ne li muy wax dëgg la mu doog ko dimbal, waaye faw ndimbalul yàlla fekk ko. waaye nag damay def tey fayee ko suba déedéet.
du noonu. Moussa alayhi salaam nga xam ne ki gën a bew ci mbindeef yi moom la jamonoonteel mooy Firawna wax nañ ne bi muy wàcc ab liggéey Iblis da koo feeñu. Firawna ne ko yow ku bon nga lu ma dugg yaa ma ci dugal. Iblis ne ko bon naa lool waaye nag yaa ma gën a bon ndax man àgguma ci ne ana rabbukumul aala te yow wax nga loolu. ne ko mas ngaa dajale say nit ne leen maa alimtu lakum min ilahin ghayri kon yow moom yaa ma gën a bon. Firawna ci bis bi ci la yàlla dimbalee Moussa ci kaw Firawna mu not ko ak Moussa fam jaar ci jafe-jafe yépp. Ayub liñ doon wax ci jamono ji muy muñ ci bis bi la ko yàlla dimbalee ba yàlla tagg ko ci alxuraan ne inna wajadnaahu sabira kon ci bis bi la ko yàlla dimbalee. kon daal li ci jullit bi mën a jànge mooy lu metti rek faw coono bu jàllee rek xéewalay ñëw loolu jullit bi war na ko cee jàng. sëriñ bi ba tey digle na ci jokk ak bokk te loolu lu am solo la luy jariñ jullit bi la. soxna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na ak bokk ma nga yàlla gàcc ca kaw arsh muy jaayu di wax ne yàlla nga jokk ku ma jokk waaye yàlla nga dog ku ma dog. kon jokk ci ak bokk lu am solo la ndax ku ko jokk yàlla jokk la ku ko dog yàlla dog la. saraxe ci lu am solo la anfiqu mimma razaqnaakum loolu amru la yàlla moo ko digle loolu it lu ci am solo la. dimbule way néew ji doole ñi ndax diine ji ñu nekk diine dimbulante la. alayhi salaatu wasalaam bi mu gàddaayee Makka dem Madina bokk na ca lam njëkk a taxawal mooy dimbulante seen biir am ca ku ca def lu am solo loo xam ne waxtu wu nekk war nañ koy dellu siwaat. Saad ibnu Rabia ki mu ko booleeloon di Abdurahman ibnu Awf. Saad da ko woo ba mu ñëw mu ne ko sama kër a ngi nii bu la neexee ma génn ko nga dëkk ñaari soxna laa yor xoolal ku la ci neex ma bàyyi ko bu idam jeexee nga jël ko. Saad ne ko yal na yàlla barkeel sa njaboot yal na la yàlla defal xéewal waaye nag tegtal ma marché ba rek fu mu nekk ma dem lijjanti ji. Abdurahman ibnu Awf bi ko Saad tegee ci yoon dem na ba benn bis mu goreel juróom benn fukki jaam ak ñett loolu bind la maanaam Saad li ko war digganteem ak moom lépp ci ndimbal def na ko ba mat sëkk waaye nag kee ñëwut rek bàyyeeku ci kawam dafa jéem. mooy nit ki bu maanaam tey bu ko dimbale woon ci yor ko xëy na dana ko man sax waaye kee du mënal boppam waaye jullit bi daa war a jéemal boppam ba Abdurahman ibnu Awf dem na ba mën a goreel juróom benn fukki jaam ak ñett ci benn bis loolu nag ku amul doole mënoo ko. bokk na ci it seeti waroom xam-xam ndax waroom xam-xam bu yonente yi jàllee ñooy ñëw te ñoom it ñooy doon waroom xam-xam yi. te yàlla bi mu seddalee nguur boppam gi bi mu jàllee waroom xam-xam yi la ci teg te innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama waroom xam-xam yi ñoo ragal yàlla parce que yàlla loo ko gën a xam gën koo ragal te loo gën a bari xam-xam rek gën a xam yàlla tabaraka wa taala inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala afna al funun. kon seeti ci waroom xam-xam lu am solo la ci bis boobu di ci jàng alquran di ci def ay adgar yooyu yëpp luñ taamu la ci bis boobu. kon xam naa bu fekkee amaatul yeneen kii ñu ñamale foofu. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu nga ñu indil te sëriñ bi indi ko ci tasawudu shibaan muy njàngale mu leer. sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu indi ko ci wolofalu màggal yi moom itam ngir ñi déggul arab man cee jëriñu ndax noonu la ko indee ko tam xarit bët seen nga war ashura buur yàlla tànn na ca fukki yoneen ci seenu xeet ba yónni leen yor kun maam sun aadama ca lañ ko jéggale moo tax ba doom aadama war koy màggale ca la ko yàlla binde moom ak xawa moo tax nu war di woor ci ashura idrisa sun yoneen bay durus xuraana ca lañ ko yëkkatee mu wéy jinaan nooxin mi tax ba asamaaw ak suuf si dex yëpp gëndoo gaal ga maaw yu tuusi fukkeelu tam xarit la gaal ga teeri soppeem yëpp waajataal daree yëgal ni kat maam sunu ibrahima ca la ñu faye sawaraam wa jahima fekkoon na nam rostal ba nam nga marda ba yàlla naan yaa naaru kuuni barda bul fàtte isa madi ruuhullahi ca la ko mariama amoon billahi ca lañ ko yëkkatee mu wéy ba asamaaw ñu roy yahud ba niroog moom ruuxam gannaaw yëgal ni kat maam sunu ibrahima ca la ñu faye sawaraam wa jahima waaw fekkoon na nam rostal ba nam nga marda ba yàlla naan yaa naaru kuuni barda seetal ma yoneen ba naan ayuba
sax yaa ko daa xëccoo di wat nii ko ba ci fukki fan la sax yëpp booloo génn yaram yàlla may ko mbooloo Yanquba suñ yoneen ba daan palamtu ñeen fukki at keroog la xool du fattu gis nga kon ñoo ñëpp ni ko sëriñ bi indee ak ni ko indi kon ñu ngi lay sant baax Mbàkke di lay jaajëfal di jaajëfal mbokk yi suivre site bii di Al Mouhty TV àndoon ak sëriñ Maam Thierno Niane ci xarala gi di sant ñëpp di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu